conseil des ministres bo xamni rek doona am tay ji ci mercredi ñaar fukki fan ak juroom ñett ci wétum février ci wéru février ci atum 2024 fele ci palais de la république lor yi nekk ko jité won rek du kenn ku dul jitum réew bu sénégal di président macky sall ci bobu lay waxtaan mom jitum réew bu sénégal mi ngi sant ak gërëm ñi nga xamni rek bokkon nañ ci dialogue bi nga xamni woté won nañ ko muy nak ab waxtaan dialogue bobu dal mi ngi sant ñepp rek ko xamni ñewon na fa ci bobu lay waxtaan mu doon am nak le 26 ak le 27 février ci loolu ba tey rek muy xam nañ daal loolu nag dafay wane rek grandeur ak sens de responsabilité boo xam ni sénégalais yi am nañ ko, waaye tamit wane rek jàmm ak dal goo xam ne mën na ko indi ci réew mi ba tey. Ba tey moom njiitum réew bu Sénégal muy daal rafetlu bu baax a baax nag waxtaan yi nga xam ne amal nañ ko, rawatina nak ñenn ñi nga xam sax ay républicain lañ nekk ci réew mi ñëwoon wuy si dialogue bi ñu amal waxtaan, waaye tamit ñu wane seen bëgg jàmm ci réew mi mëmule ba tax sax ñu doon waxtaanee li nga xam ne nag moo di datub élection yi ñu dëgmal muy tànn njiitum réew mi. Ba tey ci loolee moom njiitu réew bu Sénégal ak dina jot rapport bi nga xam moo tukkee ci dialogue bi ci ab audience boo xam ne ñu ngi ko war a amal alterné ñeenti fan ci weeru mars. loolu nag daal lu muy wax ne nag buy dëppoog ak article 92 moom président de la république nag dina rek saisir li nga xam ne moo di conseil constitutionnel pour nag daal di déglu moom mi lan mooy xalaatam ci loolu ak daal naka la ñuy def rek ba jàpp ay élection ci ni mu gën a gaawee ci réewum Sénégal. loolu nag tey mi ngi tukkee rek ci conseil des ministres bi nga xam ni amoon na fële ci palais de la république. jaa ngeen jëf.